ayca gars yi ba léegi fi nga xam ne mën naa ne moom ci diwaanu Diamond Tools tey wax naa leen ko dañu seet si suñu xarit suñu frère ki nga xam ne moo di Khalil di def liggéey bu am solo nag ci diwaanu réew mi mën nañ ne réew mi moo ko téye booy xool li ngay di gis ci showbiz bi yenn paccax yëpp vraiment Khalil mooy nekk ci kanam di ko jaajëfal bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek laataa ñuy dugg ci waxtaan bi Khalil maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Dakar Instant ba yaa ngi si jàmm di nuyu téléspectateur Dakar Instant yëpp Sénégal Instant ak seet sama instant waaw di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne yéen a ngi biir Diamond Tools ànd ak la famille Diamond Tools tey ma fekk la sa diwaan vraiment ngay def wax naa ko léegi ngay def liggéey bu am solo rek ci diwaanu réew mi secret bi lan la ba tey ku jug ne Khalil ku jug ne Diamond Tools lu xew. waaw secret bi du dara lu dul xam li nga bëgg xam yaay kan xam li nga xam ne moom la nit ñi bëgg nga leen koy indil secret bi loolu kese la loolu leneen amul leneen looy sangoo wala lu xew ak yooyu non tey dañuy sant yàlla bu baax parce que tey doomu aadama boo dee def dara teg ko si yoon siraatal mustaqim yaakaar naa ne doo tiit dara amaan na nit ñi ba dañuy jàpp ne dara la mais boo defee si jubal rek suñu borom da lay kàttanal mais amul leen looy kii parce que man am na ñu ma fi jotoon a dégg ku ci mel ni am di ak ñeneen ñi nekk ci global bi mais dama gis ne yéen da ngeen a ñëw samp benn samp bu am important fii nii lu xew lan la waaw du dara dañoo nekk ay ndaw nag nekk ay xale di xàccandoo di dóorandoo am benn objectif boo xam ne dañ ko bëgg te dañ fa bëgg a jëlee dàll yóbbu ko fa loolu kese la du leneen waaw du leneen amul leneen daal non di xàccandoo di dóorandoo nekk ay ndaw bokk ndey bokk baay comme li ko sànq Ndiaye waxee fii tey doo xam ku fi bokk ak ku fi bokkul parce que ku ñëw da ngay bokk waaw lépp nag di ko sant bu baax a baax suñu kilifa suñu njaatige suñu Babacar Diouf parce que lépp moom la te wolof day wax ne ku ñemee dañ laa dee dañu bu ñu ñemee ci dàll yàlla ak moom a tax ndax dañ naan ko jëndal lii mu jënd loolu kon tey kooku noonu lépp moom la grâce à moom la waaw sa relation ak artistes yi nu mu demee ndax tey gis nañ ne bu ñu nee Khalil dañ naan Naajo wala bu ñu nee Khalil dañ naan Wally Ballago Seck lu xew yéen seen diggante ba tey lépp mu mën a rafet daal waaw loolu liggéey la rek parce que yaakaar naa ne tamit tey du ñoom kese tey fii nii boo gisee Diamond Tools am na ñoo xam ne sax ñu ngi solal abadeuse ñeneen ñu ngi fi maanaam dafa am ñoo xam ne ay homme de l'ombre ñun dañ see gën a fës rek mais am na ñeneen ñu nekk suñu ginnaaw waaw di jaay artistes yu bari du Wally Ballago Seck du Naajo du Jibi Ndiaye du keneen ak keneen du Sidi Diop waaw gars yi dafa am ay homme de l'ombre ñoo xam ne dañoo nekk si ginnaaw di liggéey bu am solo voilà artistes yi ñu ngi jënd waaw artistes yi ñu ngi jënd nag mais tey yow kenn du lox showbiz quoi waaw kenn du lox showbiz tey dama bëgg ñu décortiquer parce que lii nii li ma la demandé nii man ñu bëri ñu ma koy yàgg a wax parce que dañ ne Khalil day waaw dañ waxtaan parce que ba muy ñëw léegi am sama benn boy bu ma ko wax mu ne ma laajal ma Khalil ndax artistes yi ñu ngi jënd ndax dafa bëri artistes yu bëgg lu yomb waaw tey ji nag maanaam marketing lay doon quoi ci au niveau artistique day doon 50-50 wala mu nekk tey yow yaay perte sax te boo xoolee la majeure part yaay perte te boo bëggee dara da nga def dara da ngay nangoo perte pour nga gagner parce que yaakaar naa ne ñun ak ñoom liggéey bi ñu sekkoon ñoom matala nañ ko te ñun tamit yaakaar naa matal nañ suñu liggéey ak ñoom comme moom dañuy véhiculer suñu message mooy ñun produit bi ñuy jaay ñoom dañu koy véhiculer comprendre nga mu jaral ñu dañuy def ay sacrifice jox leen ko ngir tey ñun suñu marketing ñu mën ko jaay waaye loolu la quoi amul artiste bu lay woo ci suuf naa la li ngay defal Naajo wala li ngay defal Wally defal ma ko yooyu du ci am yooyu waaw mais du ñàkk mais nag ragal féete day xañu wërsëg ñun ak Ibrahima Naajo dañoo dépassé jënd ak jaay man sama côté ak biir Diamond Tools ak muy man du Naajo ko sax ba ci Modou Mbaye tamit Bantamba parce que ñooñu dañoo dépassé jënd ak jaay ak Boucar Lu TV combat Boucar Lu TV parce que tey imagine toi tey ki toog plateau defal la émission en direct kooku tey boo koy fay yow du kenn du la wax di nga ko fay ay milliers de comprendre tey ñooñu dañ la koy defal ci gratuite da ngay jàpp que sax ñun dañ leen di fay xaalis bu dul jeex te ñooñu tey gratuit lañ la koy defal kon tey kooku mënuñu ko fay kon tey ñun ñoo am pour fay leen mais ñoom waruñu ñoo fay waaw déjà mu nekk lu nice ah mais Khalil ngay nekk xale di daan sa doole tey réew mi ku nekk xam na fi mu toll nekk na lu doy waar lan ngay dinkan ndaw ñi pour ñu mën a régler wala pour ñu war a mën a jaar ci yoon bi nga xam ne tey jii nii moo normal la vraiment comme yow ni nga koy defee rek waaw mais tey jii nit ki loo mënti nekk ci àdduna gëmal sa bopp xam yaay kan xam ki nga doon tey bu dara fëkk sa bët parce que tey jii dara xëy sotti tey ñun suñu njaatige bu la waxee tey fu mu jaar wallahi da ngay am source de motivation te xam ne kii moom mooy kan waaw te duñu jug suñu duñu wax naan ñu xam leen ki ngeen doon man ragaluma bagage ku la naan la moom ragalul place kon kay tey kooku noonu maanaam
mi ngi lay yokku doole di lay yokku benn expérience de vie bi nga xamante ji yow war ngaa mën a xam kan ndaw bul yàqam sa àdduna te lu jot day yomb te suñu mag bi suñu Fallou dana wax naan tepp moo gën yuret te wàññi boo gis ci benn lay commencé bu la dara tax nga jaay sa ngor ndax alal ji day jeex de alal day jeex après yow yaay des sa gàcce wala tey bu fekkee ne tey ji am nga sa ngor yaay des ak sa ngor kon tey ji ñun nag nañ xam ñun ñooy kan xam liñ bëgg xam nañ kuñ bëgg a doon xam fuñ bëgg a jëm ak fuñ bëgg a yegg suñ ko defee war na Serigne Touba Mbacke laa suñu borom kàttan nañu kese loolu kese la waaw nga nekk jàmm gën tey man récemment ngeen dund lu benn affaire bu doy waar ku ci mel ni Thiat ak Bella doon dem ci làmb ki nga xam ne moo di Laurent bi ak booy ci këri Thiathio ñàkk ci seen bakkan déjà ba nga yegee nouvelle boobu rek noo ko dundee. waaw parce que tey nouvelle boobu noonu man bi ma koy léegi dafa am tiis te mais may leeral tamit benn affaire tamit pour gars yi xam que man Géejawaay laa dëkk man Géejawaay laa dëkk mais jàmm gën dama fa am benn cër boo xam ne dafa extraordinaire tey kër gu ma dugg da ngay jàpp ne xale jàmm gën la dëkk dama bëgg leeral loolu gars yi xam ne man Géejawaay laa dëkk mais jàmm gën am naa fa cër boo xam ne tey jii maanaam ñi fa dëgg sax wallaahi mën naa waat ne amuñu ko fa di si gërëm Siteu bu baax a baax a baax ak Abdou Seck waaw di leen si gërëm bu baax a baax a baax di leen si gërëm bu baax tey nouvelle boobu noonu naqari nañu parce que tey benn boy bi doon dawal bi mu ñëwee stade njawar man sax moo ma wax affaire bi di si jaale bu baax a baax a baax Laurent Ndiago ak Liss parce que tey ku xam Thiat xam ko ci diggante moom Liss ku xam Thiat xam ko ci diggante moom Laurent di leen jaale bu baax a baax di leen wax ne métti na. nekkaat rek pour booy ne ci kaw tali bi tamit xam nga. waaw tamit di leen ñuy dawee nànk. ñuy dal nànk. xam nga tey scooter dafa di loo xam ne surtout Jakarta. dafa di loo xam ne Jakarta boo xoolee moteur bi moo pour doole cadre bi. booy dañ ciy daw nànk xam liñ bëgg. comprendre nga tey ñoom bu ñu dee dawal Jakarta yaakaar naa ne tey pour daw dépense moo leen ciy dugal wala liggéey. comprendre nañ ciy dal bu baax a baax a baax di si def nang yaay mu nekk lu am solo am nañu vraiment mbégte di la dala ah Sa Thiès dama ko faare comme ça nen du pas de Sa Thiès rek balaa ngaa tàggatoo rek suma xarit bi yow lan ban message rek ngay sànni ñi nga xam ne ñoo di ndaw ji parce que ñu ngi la fekk yow tamit Diamond Tools ngeen di góorgóorlu bu baax a baax ndax bu ngeen gisee seen toogaay fii ñi fi nekk ñëpp vraiment jox nañ leen seen cër ak seen wàccuwaay lan ngay dénk gars yi waaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant yàlla bu baax a baax a baax di leen xamal ni daanaka Diamond Tools moom barabu ndaw la ñi fi ne ñëpp daanaka liñ magantee bariwul waaw ñu nekk fi nag ay kilifa yu am jom bëgg liggéey waaw ku si mel ne Xalil mi Sëñ Fallou Ndiaye waaw ay ñoom abi pour lim da ngay jum daal ay ñoom son ñëpp waaw comme ni ko Xalil waxee rek tepp moo gën yuréet te wàññi boo gis benn lay commencé waaw di wax ndaw ñi daal ñu am patience def nànk te xam ne aduna dara jarul yaa xam waaw di leen xamal ne daal ndaw moom waaw liggéey lañ ko sant daal bu toolee si liggéey na ci nekk waaw ba yàlla def li gën ndax ay ñoom mortaale sànn yi ngay dégg yëpp ah ñeneen ak ñeneen buñ la waxee seen jaar-jaar da ngay dar sa gémmiñ waaw mais lépp sutura rek yàlla moom lépp waaw mooy xool ko koy soob nag mu joxo ba pare yamalewul wërsëg yi tamit waaw di santaat yàlla bu baax daal waaw di wax jëfal mais Khalil lu ngeen di waajal ci tabaski bi ndax bu ngeen gisee mafia bi ci ginnaaw Ousmane après xam naa ne di nga ma jëlal boutique bi décor bi fi nekk parce que man dama fi gis ay daal yoo xam ne vraiment c'est des qualités en fait non déggoo ma loolu qualité du ma ko jaay waaw billaahi loolu qualité du ma ko jaay nee naa leen yàqoon naa korité bi maa ngi war a waajaat yàqaat tabaski bi nee naa leen gars yi dañ def nanga xaar ma rek incha allahu rabi arrivage yaa ngi ñëw te nee naa loolu qualité duñ ko jaay te lu bokk si qualité du ma ko jël ndax tey ñi suñu njaare gi si loolu la ñuy yar xool leen lu baax ngeen koy jaay lu bon bu leen ko jaay nee naa leen à chaque fois Diamond Tools mën nañ ne moom mujjee juddu laa lay wax nii mais incha allah moo nekk si kanam parce que tey xol yi ñoo doon benn te di xàccandoo di dóorandoo nee naa ñi ñëpp si lañ bokk Diamond Tools du Xalil du Njaay du Babacar du kenn ñi ñëpp Diamond Tools la si bokk koo ci tamit boo la leen Diamond Tools mi ngi waajal leen lu garaaw Diamond Tools am na benn centenaire boobooy nday ji Seex booboo jiitu lépp boobu digg Medina boobooy bii mooy Diamond Tools Colobane mais nee naa la beneen bi dama koy def
code ci kon nga koy def. te boobu bu ma koy def dama lay ba mu ñëw ne la ñëwal incha allah rabbi. am nañu mbégte vraiment rek di la dalal. di jaajëfal gars yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw vraiment. di leen sant bu baax tey di leen sant bu baax a baax a baax parce que tey jii nii ñoom dañuy liggéey boo xam ne bu extraordinaire la parce que ku seet da nga yor sa marque mais da nga jël marque boobu noonu tegee ko fee jiital Diamond Tools kon ñoom ñii amuma seen fay ñun amuñu seen fay wallaahi ñun amuñu seen fay ñoom ñëpp nee naa des na ñeneen te ñoom ñii ñëpp daanaka lii équipe la ku ci nekk ci nga bokk xam nga di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax di leen gërëm ci turu Babacar Diop ci turu Ndiaye ci turu Khalil ci turu Diamond Tools yëpp maa ngi leen di sant bu baax sama gars yi ok di ko jaajëfal bu baax ba gars yi nii rek lay demee saa su ne Sénégal instant 7 ciment dinañu ñëw ak yéen ci ay affaire ak affaire tey Diamond Tools laa nekk suba maa ngi feneen gannaaw suba maa ngi feneen di waxaat ndaw ñi rek nañu bàyyiwaat xel def comme ni Khalil def comme ni Ndiaye def ni comme mafia yi nga xam ne tey ñoo nekk biir Diamond Tools Khalil wax na benn affaire bu am solo nee na gars yi ku ci nekk da nga yar sa marque mais ñoom ñëpp dañ ko jël boole ko doon benn di xàccandoo di dóorandoo kon yoonu ndaw du gaaw nañu focus nekk ci li nga xam ne tey jii nii moo normal rek bu ñu ko defee suñu borom jàppale ñu di waxaat Diomaye ak ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko bàyyiwaat leen xel ndaw ñi rek xool yenn ndaw yi nga xam ne tey jii nii ñi ngi nekk ci ay buuxante ngeen génnee leen ci congaan maa ngi lay nuyu di jaajëfal naajo tey la xew Ama Yacine bi tey moom xam naa ne parcelle tey dana métti dana yàgg Ama suñu nit la nit ku baax waaw Ama Yacine demoon nga toog waaw gars yi di leen jox dig daje ci yeneen yëfen gis ngeen boutique baa ngi nii c'est le Diamond Tools gars yi numéro bi c'est le meilleur en fait numéro bi dinañ lépp waaw kan mooy kii kan la nga kii mooy kan la mooy gardien bi ak kan kii mooy gardien bi kii xoolal kii mooy Baye Bada Badil waaw ndeysaan Mam Fallou ak mbaxanaam bu naay sax tey daal c'est le Diamond Fall ndeysaan ku baax vraiment ndeysaan waaw gars yëpp a ngi nii puissance ak ñëpp a ngi ci ndeysaan gars yi waaw lii rafet na daal gars yi di leen jox di daje ci yeneen jërëjëf góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax